di ci teg ki nga xam ne mooy docteur Diène mi nga xam ne moo nekk tey district bu Daara boo xam ne bii ñoonu ëmb te yàqaguñ fi dara lu may def fi defar di ci teg ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay infirmiers d'état ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay sage-femme ci diggante fii yëpp ci commune Mboula bi bépp docteur bi fi nekk ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm di leen ñaanal yàlla yal na yàlla taxawu leen di ci teg ci ñu bokk yi nga xam ne ñoo nu wër fii yëpp muy Mbay Awa muy Nege muy Mbuula muy fépp fu waay jóge daal fépp fu waay jóge te dox ba ñëw ba fii ñi ngi lay bisimila ci dëkk bi di la ñaanal yàlla tànk yi ngi fi ñëwee yal na ko yàlla bindal la ko aw yiw bu ko defee ba pare mu delloo la ci jàmm nga fekk fa jàmm yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def ñu ngi nuyu ñëpp di dalal ñëpp suñu bokki pël yeeg suñu bokki naar yeeg suñu bokki wolof yeeg ñëpp fu waay jóge fu nekk ak foo mën a déparé ci dëkk yi ñi ngi lay bisimila fii ci dëkk ah di nuyu itam waa dëkk bi di leen sant leen gërëm waaye ñu ngi nuyu suñu doom ji nga xam ne moom moo jógoon dem yàlla def muy jàngi ba tey jàng ma ba mu demee ba nga xam ne bi am na ci lu siir xoolut ne man dama war a am ay étage béréb sàngam dama am war a am fële ay meuble waxut lenn lu may ne li may njëkk a def naa njëkk a defar lépp loo xam ne li wér-gu-yaramu doomu aadama la mu ne naa ci njëkke andi ko fii ci gox bi ci commune Mboula ci dëkk bi ñuy wax Mbéyeen pour ñëpp mën cee jëriñu ak ñi ko wër kon ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm di ñaanal yàlla moom ak wajjuram yal na yàlla yokk leen yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen làq leen fa yàq yëgut ñu ngi jégalu ñëpp nag lu ci jël dëmm da ngeen a xam ne doomu aadama moo matadi waxam du mat surtout wax joo xam ne yi daa ñëw surprise kon nag ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ngeen jéggalu ko xam ne ab jaam doom ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak sant di wax ni yàgg nañ di bég buñ fekkee ay mbir fii ci Mbéyeen waaye yàlla mi ma tiima xam na ne mbégte gi ma am tey ci Mbéyeen musuma ko am loolu nag balaa ma cee sori maa ngi nuyu chef de village yu Mbéyeen di nuyu imam bi di nuyu góor ñëpp di nuyu jigéen ñi waaye di bismillah ki nga xam ne tey moo fi toogal le médecin chef du district sanitaire de Daara docteur Diène di ko bismillah fii ci Mbéyeen comme ne ko chef de village waxee sunu partenaire bi laa xamul ndax ñëw na walla ñëwul collaboration santé internationale ñëw na mu jël ñëw kon àggaleel ma su mooy nuyoo ci ñoom bu loolu weesoo damay sant Ibrahima Ngiraan dama ko wax léegi mag ñi dee den doon faral di wax ne di damoo walla di góoroo dëkk nangam laa bokk di góoroo maa defar nangam ci dëkk nangam moo gën te wallaahi loolu nga def kon avant nit ñi di gis yàlla gis na
te yàlla nag moo dàq fay kuy fay ku ne yàlla na la yàlla fay amin ya rabbal alamin bu nu amoon fukk rek ñu def li nga def rek suñ commune bi ku ne mën naa tëdd nelaw fukk rek buñ ko amoon kon yàlla na exemple bi nga wane yàlla na ko ñeneen ñi gis ñee ko ci jéem koo jëfe yàlla may leen ndam comme ni mu la mayee ndam yaakaar naa nag boo ko manee dafa am kuréel goo bokk gu ñuy wax mouvement pour le progrès de Mbéyeen mouvement pour le progrès de Mbéyeen ñëpp xam nañ ne ay mouvement ak i association bari nañ fii ci commune bi waaye nag mos naa ko wax fii ne yéen de dëgg bu fekkoon ne dëkk bu ne ci biir commune Mbuula am na lu mel ni li ngeen di def fii kon ñun maire ñi duñ sonn yenn coono yi ndax day fekk ni lépp luñ bëgg a def rek boo wutul danay fekk yéen def ngeen ko ba pare wala en tout cas yéen a ngi ci kon ku nekk ci mouvement pour le progrès de Mbéyeen même boo nekkee à l'extérieur da ngay am le sens de ce mouvement là et le sens de ce mouvement c'est de vouloir développer le village de Mbéyeen de manière particulière voire même de manière générale la commune de Mboula loolu nag yaa ngi ci yàlla na ko ci yàlla taxaw tey nag jot nañ fi matériel bii am na solo moo tax dama ci profito di nuyu di sant ñi nga xam ne ñoom lañ ko nar a teg ci seen loxo muy ICP bi nga xam ne moo nekk fii ci Mbéyeen ak sage-femme bi nga xam ne ñoo fi nekk waaye jàpp naa ne matériel bi bari waay boo xam ne am na solo soo xam ne ak dayo goo xam ne lii weesu na sax commune Mbuula kon waa poste de santé de Mbéyeen yaakaar naa da ngeen ci gis seen bopp bu baax a baax waaye maa ngi ñaan aussi ñoom Abdou ñu fexe ba yeneen poste yi am ci waaye aussi am na ci matériel boo xam ne njortu naa ne weesu na poste kon ki nga xam ne moo ñu uuf ñun ñëpp poste yi muy district bu boobaa ñoom tim buñ ci mënee mos ñu mos ci moo gën nag di ko fi téye doo ko jëriñoo bu yàggee mu yàqu ab 16 sax boo ko tëgee ci bërëb boo ci toogawul boo yàggee mu max waxuma la nag ay machines yi nga xam ne dañuy ragal poussière dañuy ragal tàngoor kon loolu lu ma njëkkoon a bëgg ñaax la di wax ne monsieur le président du mouvement pour le progrès de Mbéyeen ñun de man particulièrement en tant que maire man dama lay sant li ma lay sante nag du dara lu dul man gis naa ni lépp lu ma war a yëg ci say activité maa ngi koy yëg te maa ngi ko yëg à temps duñ bay ba mu activité ba jeex wala ba nekk ci digg activité ba ma koy doog a yëg loolu nag jox nit ki cëram la nit nag boo bëggee mu jox la cër yow da nga koy jox cër moo tax man lu mu yaafus man tim war naa fay naar bi xoromam kon man tim war naa la jox cër parce que yaa njëkk a joxe cër di wax ni ngay doxalee noonu la de fi nga teg sa tànk noonu la bu ko tekki te xam nga ne man duma jeyaate continuer ci loolu yàlla na ci yàlla jàppale ñun de dinañ def suñ kémtulaay kattan lépp luñ man bariwul luñ man nag waaye lépp luñ man jàpp nañ ne bu ñu ci doomu Mbuula wooyee danañ ko ci fekk si danañ ko ci jàppale yéen nag ci ngeen nekk kon yàlla nañu yàlla jàppale suñu taxawaay mu gën a leen jege loo xam ne yaakaar ngeen ne mënu leen ko ñun ñoo ko man ñu jàppale leen ci ñun tim loo xam ne mënuñu ko comme lii ñun lii mënuñu ko di te ñun lii la ñun la waroon ñun lii ñun indi fii warutoon kenn ku dul le maire parce que santé bi nguur gi da koo jël fële teg ko ci waggu maire bi ne maire man ngaa munoo compétence santé c'est une compétence transférée aux collectivités territoriales donc yow yaa koy gàddu buy bon ci say loxo lay bone buy baaxee ci say loxo lay baaxee ñun nag demoon na bay waaj a bon Mbéyeen ndax attanuñ ko woon waaye defar ngeen ko yàlla na leen yàlla defar
yal na leen yàlla defal. kaddu yi warul gudd ndax vraiment tey la dimanche léegi rek maa ngi koy wax Abdou dañu am ay engagement yu bëree bëri di wax rek ne maa ngi nuyu ñëpp maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp waaye suma dernier mot moo di ne matériel bii gis naa ne matériel bu dernier cri la nan ko jàppee suñuy fukki loxo mbir bu mu yomb rek ñu ne comme lii amul problème ñoom Ibrahima Ngiraan ñi nga Canada ñi nga fële non bu yàqu amul problème booy danoon ko indiwaat déedéet jàpp leen ko seen fukki loxo na leen gënal sax li ngeen jëndee seen xaalis indi fii parce que xamu leen fan la Ibrahima jaar xamu leen collaborateurs yi fan lañ jaar ba indi ko fii te aussi avantage bi mooy bu ngeen ko jàppee defar ko mën na am ëllëg partenaire bi ci ko jàppale mu ñëw fii ñu ne ko monsieur le partenaire gis nga lal bii ca lal yi ma joxoon la mu ne bon lal bii depuis 5 ans mu ngi fii wala depuis 10 ans mu ngi fii kon kay yéen jar ngeen a jàppale parce que yéen li ngi leen jàppale jàpp ngeen ci seen fukki loxo kon loolu maa ngi koy ñaax jigéen ñi surtout mais maa ngi koy ñaan aussi ñi nga xam ne ñooy le personnel du poste de santé de Méyène di baalu ak ñëpp di baalu ak ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum mbooloo mi ngeen baal ma si kaddu yi balaa maa yëkkati kaddu comme ni ma koy defee bu ma sañoon tey góor gi yaa may dégg wala yaa may laaj Mbàkke boo ma joxee ndigal ma wax jërëjëf Ngiraan maa ngi sant maa ngi nuyu ñëpp di wax bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin maa ngi tàmbalee nuyoo bi si imam suñu bàyyi suñu waajur Papa Laye ñu ngi lay ziar bu baax Ngiraan di nuyu l'autorité municipale monsieur Goriba maa ngi lay nuyu bu baax di la dalal di nuyu borom village ak kilifa yi fi toog ñëpp di am kontante boo xam ne tey yàlla dogal na tey ni ñu fi tax a rencontré mooy ñu dajee fi tey mooy loo xam ne ni lu jëm si wàllu doomu aadama la ginnaaw bi ma sant yàlla bu baax nag di sant sama ñaari waajur bu baax di sant sama conseil technique sama papa sama xarit loolu yàlla dogal si man mu jur ma nekk sama xarit di ma jàppale di ma conseiller guddeeg bëccëg projet bii ba yàlla defee jàmm yaakaar naa ne man na depuis juróomi at ma si nekk di si liggéey xam nga tey dafa nekk loo xam ne tey lu am particularité si man la maanaam lu am jafe-jafe si man la mooy maanaam béréb bi ñu daje fii la yàlla dogal en 1996 la sama papa yónnee ma Mbéyeen moo pour ma war a jàng si mooy bâtiment bi ñu nekkoon sama papa jëloon ma nekk ma si loxo maga muy sama bàjjen ki ni aada mu yor bu rafet ma di ko sant ko gërëm maa moo di ne bisu ma yàlla dimbalee ma mën a def dara Mbéyeen dinaa ko def boobu daanaka ay samay fukki at ak ñaar sax matagutoon ma doon sàmmi di taxani doon wëttali doon uti mat mu nekkoon sama yéene donc bu yàlla defee jàmm loolu ma jóge fi dem ba jàngi bitim réew ma doon xalaat ne la laa war a defal Mbéyeen bi ma xalaatee xool ne àddina amul lu ëpp njariñ mooy wàllu santé parce que ku amul wér doo mën a liggéey ku amul wér doo mën a def dara ma di si liggéey au début yóbbutoon ñu siy góorgóorlu di si ñafe ba yàlla mu doxal lii foofu laay duggee pour remercier le maire Goriba parce que indi matériel yombul valeur bi fi nekk toll na une valeur de plus de 350 millions de francs CFA te soxla mu si dërëm yàlla tax ma koy def
aw ma si benn dërëm te bu ma neexoon mën naa koo jaay mais jaayuma ko fajuwuma si samay doom fajuwuñu si mais dama ko def te yàlla tax pour dimbali sama gox yéen boobu laa si am. ma xamal leen ne aussi parce que man yàlla dogal na tey lu ma doon ginnaaw yàlla mbii na tax ma doon ko te man yàlla dogal na man dara fekkul samay bët parce que samay waajur jur nañu fi ñu war a juree def nañ si man loo xam ne ni tey fépp fu ma dem si àddina mën na faa nekk parce que mbenn fii laa tàmbali. maa ngi remercier le représentant de docteur Ndiaye district médecin chef de Dara docteur Diène maa ngi lay témoigner devant madame Diouf ak Matel que docteur Ndiaye ku nit ku baax la parce que bi ma amee yéene ba lijjanti lépp mu war a dugg Sénégal ma ne ko docteur mu naa ma ne ko man de fi ma nekk fii kilifa laa fi ñu siy liggéey ma wax docteur Ndiaye ma ne ko docteur kër de boo siy dugg day am bunt te yow yàlla dogal na yaay kilifa kër gi la jëm si santé si loolu si la jaaree si loxo madame Diouf mu wax ma ay bëgg-bëggam jaarale ko si koo xam ne aussi mooy Abdou Ngiraan moom sama waay la mu nekk nit ku maire li ngay wax dama koy dëggal Abdou nit ku baax la nit ku yiw la nit ku gore la nit ku maandu la man nag moom xamante nañ doomu nijaay wala xarit wala collaborateur amul lu ñu mën a lijjanti maag amul kon ku dul joxe cër du am cër mais moom joxe na cër du def dara loo xam ne ni laajul sama xalaat bi yàlla defee loolu Abdou man doon na 5 ans ñu siy liggéey daara musee seen ba yàlla dox parce que lu sotteegul man duma ko def parce que kilifa la ñu ànd si ànd bu rafet ba yàlla dogal yaakaar naa madame Diouf li nga laajoon si wàllu matériel defe naa ne matale naa ko donc di leen ñaan aussi comme ni ko maire waxee au niveau de la répartition maanaam ni ñuy séddalee affaire yi def nañ ko ba pare maanaam une proposition parce que man feek juróom benn weer damay ñëwaat mbiyeen pour def réduction de compte parce que àddina aussi nit boo koy dimbali aussi day fekk mu bëgg a dimbali boppam loo xam ne nii tey dama ko uti mu jëm si loo xam ne nii samay mbokk parce que ñu toog si tànt bi ñëpp bu ma bokkutoo ñoom si wàllu yaay bokk naa ñoom si wàllu baay donc bu ma koy defal sama bokk laa koy defal samay waajur laa koy def samay mbokk laa koy defal jàpp naa ne matériel bi li ma si bëgg ak li ma si yéene boo leen ko defee lépp loo xam ne luy am lu baax la si fépp si àddina mën na am bi yéen loolu lu ma gëm la parce que tubaab dañuy liggéeyal fañ dëkk dañ ko defar tubaab bi parfois day nekk si centre ville bi di liggéey week-end yi mu dem dugg àll boo xam ne nii comme àll mbiyeen bi la daf koy jënd sax day jënd suuf si jënd ko def fa baraagam bu yàggee mu def tabax bu yàggee mu def nangam sangam ba yàlla dogal ñu takkalante ba loolu am donc li ma leen di ñaan mooy matériel bi matériel bu baax la amul fenn Sénégal di remercier le maire parce que yaakaar naa ne tey la ñuy soog a gisee ma ak yow tey la ñuy soog a wax bokk parce que ku nekk maire man xam naa li ngay daj parce que man heure bu ma xëyee damay recevoir audience ba suba ba ngoon di régler ay problème rek fekk li ma def dëgg la yow laa ko defal nga jàpp si nag ma wax ko fii nga jàpp si parce que réewu Sénégal ni nga ko tëggee si wàllu loi lépp loo xam ne tey day jëm si wàllu commune le conseil municipal instance bi nga xam ne moom mooy def délibération le maire dafa war a yëg wax nga ko yëg nga bi nga yëgee aussi yamoo si yëg da nga def li ñu la laaj nga joxe ko ak assurance donc kon maa ngi la si sant te li nga wax sànq dégg naa ko sama yéene au niveau de la sama mbébét si commune Mboula
parce que doomu aadama la ak noo mën a mel sama yéene si dans la commune de Mboula mooy lépp loo xam ne tey mën naa koo def pour jàppale leen dinaa ko def incha allahu rabi te li may wax lu dëggu si man la te incha allah lépp lu ma si man pour mën a dem yeneen gox maanaam am même projet incha allah rabi dinaa ko def allahumma amin. maa ngi remercier aussi di sant aussi sama yaay muy Njémé Ngiraan bi ma ko waxee daf ma yërëm sax ñëw Sénégal léegi yàlla dogal na yombatuma mais man dama koy def ak risque parce que jot gee ko maytul boo leen xoolee cérémonie bi ñu commencé à 12h08 yàlla dafa dogal depuis bi ma duggee Sénégal ba léegi conteneur bi ñi nga xamoon ne tey ñoo nekkoon doon ko lijjanti mu dem ba si biir mu am ay tepp-tepp man nitu kàddu la bu ma waxee rek damay fas yéene def ko donc cérémonie bi li tax ñu informé la woon vendredi ne dimanche lay am parce que dañoo tiwutoon si loo xam ne du leer la mais bi ñu waxee ne leen dem leen alxamis yaakaar naa ne Abdou maa ngi ñoo yendu port noo xëy na la ñëwal nga ñam li may daj ah Abdou loolu la wax man la ñëmal nga ñam li may daj fa nga yendu nga ñëwaat yendu fa démb si mujj démb man ñaari fan nelawuma moo tax maa ngi jégul si baat bi dem bi ñu ñëwee si suba gi war a jël si conteneur bi samedi la kenn du liggéey bi ñu ñëwee ñu ne ñu conteneur bi ñëwul alors que chauffeur bi nga xam ne moo indi bagage bi fanaan si na depuis alxamis la fanaan si ma ne Abdou ma ne ko man damay dem pour gis le commandant de la gendarmerie ma ne ko dañoo am un sérieux problème ma ne lu xew ma ne ko dañoo war a yóbbu conteneur don médical ñu wax ko kilifa yi wax ko mbokk yi fa nekk te amuñu ñu defee loolu ñu dem jël nañ sax cak-cak maag Abdou ma ne ko nag bu ko sama yaay yëg waaw parce que sama yaay bu ko yëgee dinaa tooñ mais boobu maa ngi sàmm sama kàddu de 6h30 ba 22h30 ñu ngi nekkoon ci wàllu conteneur mu nekkoon lu métti mais doggu ak sàmm kàddu si lu ñu yàlla dimbalee man lu mu guddi mosuma dawal guddi man duma dawal guddi mais bu ma ko defee rek am na lu ko tax ñu fexe ba conteneur bi ñëw loolu moo waral bi conteneur bi ñëwee mënutoon a dugg si biir dëkk bi ñu nangul ko chauffeur bi il fallait que ñu chargé woon ko conteneur bi xam li si nekk ñu mënoon a taxaw pour le matériel bi ñu jógee Canada ni mu soree indi ko si àll bu métti bi ma ne lu ma mën a def dinañ fexe ba bu mu yàqu loolu moo taxoon ñu nekkoon di dem va et vient di indi affaire bi maa ngi beral loxo aussi maanaam waa dëkk bi ñu leen di sant bu baax a baax seen taxawaay vraiment xale yi ndaw yi surtout xale yi sànq sama yaram da doon daw ba ma leen gisee ñu jàpp ñi mën a fomp ñi ngi fomp ñi mën a indi basang ñi indi basang loolu maanaam dafa am lu muy tàggat si xale yi ba tax ne am nañ si sant bu baax a baax àddina ku gërëmul nit doo gërëm yàlla bu ma ginnaaw yàlla bu matériel bi ñëwee fii dëgg la sama xalaat la mais bu mu utoon ay partenaires yu baax daanaka lii du fi am donc maa ngi gërëm partenaire collaboration santé internationale maa ngi gërëm Franck wóolu ma jël alalam ne ma gis naa nga di ma wax problème mu mbéyeen depuis lu bëri seetlu naa la Ibrahima plusieurs fois mu ne ma lan nga bëgg ma ne ko soxlu ma sa alal li ma bëgg mooy nga dimbali ma dimbali waa mbéyeen mu ne ma nga ne ma ne ko xaalis bi sax bu ko jaarale si man soxlu ma sa alal ñu liggéey ba yàlla def tey continuer bi ñëw Sénégal donc maa ngi leen di sant di leen gërëm seen teewaay di leen ñaax que matériel bii ngeen fonk ko dégg naa doléance
mais lu ma si mante yàlla tax dinaa ko def. dégg naa fi ambulance dégg naa fi yeneen ak yeneen mais jàpp leen ne lépp loo xam ne ni Ibrahima Nguirane mën na ko dinaa ko def te yéene bi ma amoon mooy lépp lu may def di ko sumb Mbéyeen laa koy sosoo te bu ko yàlla dogalee fii laa koy waxee incha allah dinaa teg sama association boo xam ne ni dafay jëm rek ci wàllu dimbali doomu aadama yi ci wàllu santé. loolu xalaat nañ ko tëgg nañ ko di ñaan yàlla aussi ñu matale ko. fi may jeexale dama bëggoon wax leen ne mouvement du progrès de Mbéyeen ay nit ñu baax ñoo fi nekk, nit ñoo xam ne ni tey lépp loo xam ne tey ñu ngi koy def ci gox bi lu baax leen ci bëgg. donc ma leen ñaanal ngeen jàppale leen ngeen dimbali leen ngeen topp seeni xalaat. ñun lépp loo xam ne mën nañ ko ci dañ ko def. bu ma santee ñooñu su pare maa ngi gërëm sama ñoom nijaay Baba ak ñoom nijaay Babacar ñoom nijaay Cheikh Ndeye Mati maa ngi lay gis maa ngi leen di gërëm seen teewaay di gërëm ñëpp di leen wax ne lii du dara suñu yéene ci dëkk bi moo ëpp lii. lépp loo xam ne tey mën nañ ko ci su baax dinañ ko def. Malick maa ngi lay sant bu baax li nga wax sa xol la nekk donc man nag yow yàlla dogal ñu ànd te li ñu ànd mooy ànd bu dëgg la donc li nga wax ci man moo nekk ci yow man yaa ma gën xol. donc tey boo xamee Mbéyeen ginnaaw yàlla moo tax nga xamee parce que yàgg naa la sonal ci Mbéyeen nga ne ma lu mu métti dinaa ñëw ñu ànd dem Mbéyeen donc li ma defal lu rëy ci man la. fi may jeexalee mooy maa ngi gërëm les médias la presse di gërëm aussi Modou sama rakk Modou Diop Babalo ñi nga xam ne fan yëpp ñoo nekk di sonn ci conteneur bi di gërëm képp ku fi toog ñi bëggoon a ñëw ñi mën a ñëw ñu ñëwul da leen wax ne ñun li ñu ci bëggoon rek mooy nit ñi fi nekk maa ngi lancé un appel madame Diouf yéen ñi fi nekk comité de santé ku fi ñëw di faju garab bi fi nekk ku fi ñëw di faju daw leen ci yërmande lépp loolu ci man def leen te yàlla tax ñun li ci des dinañ ko def parce que garab yi fi nekk ay garab de qualité la man Diouf yaakaar naa ne boo gisee du ma la wax sa fu mu nekk mais naa la ko wax après. laali nag yaakaar naa ne ay millions la mais jombul waa Mbéyeen te maire ni nga ko waxee dégg nañ ko noonu lañ ko jëfee woon noonu lañ ko xalaatee woon incha allahu rabbi les postes de Mbayawa ak ñi ñuy wër ak léegi effectivement lépp loo xam ne tey li nga wax ba ñuy laaj lu jëm ci wàllu paju dañ ci suuraale woon aussi le district. loolu yaakaar naa ne monsieur Ndiaye waxtaan nañ ci maak moom bi ma woowee ñu waxtaan ma ne ko docteur ma ne ko man de li ma bëggoon mooy ñu def dama am matériel bu may indi mu jàpp ci ñu waxtaan ci mu ne ma am na matériel yoo xam ne nii maanaam mënul fonctionner Mbéyeen ma ne ko nangu naa ko xam naa ko mais man liggéey naa ci wàllu santé xam naa li ngeen soxla ak li ngeen soxlawul ma ne ko incha allah je donne juste un exemple. mooy machine siège dentaire xam nga machine siège dentaire fi duñu ko utiliser ECG duñu ko utiliser yenn yi nga xam ne yenn puissance yi la yéen xam naa ko mais dafa am si loo xam ne nii yéen dañ ko soxla fii mooy échographe gox bi yaakaar naa ne tey li ngeen doon jooy la mais bu yàlla defee jàmm après dinañ si revenir après vous allez ngeen former une sage-femme wala sax ngeen délégué koo xam day jógee daara di def des journées de consultation jigéen ñi nekk ci gox-goxaan yi ngeen ko jox rendez-vous ñuy ñëw bu ko defee poste santé bi di ci am li mu ci am et que maanaam nit kiy liggéey aussi daan dooleem aussi du koy jox motivation loolu xalaat la. donc monsieur le maire bu ñu defee la distribution comme il a été prévu à la liste médicale
jàpp naa ni district bi dina si gis boppam te lépp loo leen xam ne ni tey lu jëm si wàllu médicament ñun am nañ possibilité yoo xam ne ni tey médicament yi mën na ñëw indi conteneur dafa métti dafa bëri ay risques mais dañ siy jaamu yàlla lépp si mën dinañ ko si def mais kàddu yi muy si woon ñàkk maa ngi leen di sant di leen gërëm Cheikh maa lay sant bu baax a baax nit ku baax nga maa ngi sant aussi si na Samb nekku fi waaye nit ku baax la wax dëgg yàlla xalaatum rafet na donc képp ku ma fàtte nag ma jégal di ñaan yàlla aussi yàlla nañ fa dajewaat daje boo xam ne nii bu mel nii wala bu dàq bii la bu yàlla dogalee mbéy dina am ambulance ñi ngi si liggéey bu baax a baax parce que am na loo xam ne nii du ma bëgg bu koy wax bi sotti donc maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen sant bu baax a baax si teewaay bi jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum waa Mbéyeen asalaamaaleykum kilifa yi nga xam ne def nañ déplacement ñëw si jataay bi ci gàttal ñu ngi nuyu ñu fi dëkk di nuyu ñu fi dikk di leen dalal di leen masawu coono di jéggalu ci retard yi du suñu coobare yàgg nañu organiser Mbéyeen waaye bii boo xoolee amul sax communication ndaxte dafa bëri loo xam ne dépendre woon ci ñun ak li nga xam ne ci dafa bëri woon ay retard Ibrahima wax na ko du ma ci dellusi ci loolu dañ ciy sant waa dëkk bi d'abord parce que vendredi ci alxames ci guddi bi ñu amee njort ne am conteneur bi dina génn ajjuma dañ leen wax samedi matin bagage yi dina fi teew boo xoolee ñu bëri démb xëy ñu jéggalu ci fàtte nañ sax parce que li ko Ibrahima waxe moo ci am dañu dem fajar pour jëli conteneur fekk ñu fa dara ñu vérifier ndeke ki ñu doon wax li ñu doon wax dara amul si ñu jël dossier yi ñu woo démb jotuñu ñu bëri na trop waaye loolu moo tax bureau dañu mujj gaari oto bi mu jël moto ñuy dugg ci service yi noonu la ñu nekke ko julliwuñu lekkuñu bi ñu ndekkee ba ñu lekkaat minuit jot na loolu moo tax démb bëri na sax ñu ñuy woo pour information jëluñu ñu ngi ciy jégalu waaye dañuy sant waa Mbéyeen ci seen taxawaay ni ñu taxee woon démb tey ban ñëwee nu ñu lañ taxawee oto yi bu nekk teg sa charrette bu ñu deful woon noonu tey duñu organiser muy xale muy mag muy góor muy jigéen Malick bi gaa yëpp ñëwee mu gis charrette yi ñu fi doog a ñëw mu ne ma lii doy na waar mobilisation bii ma ne ko yow la bett benn rek laa la ci jox anecdote dama fi ñëwoon ak ay partenaires ISRA ñu defee benn tool test ñebe fourragère programme 72 heures bi jàpp leen ba affaire bi am ñax ma ñëw jeudi ma ne leen partenaires yi de dañuy ñëw suba te tool bi am na ñax booba 22 heures jot na booy ne ma balaa 8 heures dinañ ko bay dañoo julli fajar booy ay torse lañu yore dem ci tool bi di nit di bay ak yeneen yoo xam ni muy mag muy ndaw boo wootee mag ñaa fay njëkk booy laaj mag ñi njëkk a joxe xale yi mooy loolu ñun nag loolu mooy suñu motivation ci loolu Ibrahima exemplaire la ci ñoo bokk papa ñoo bokk yaay yaayam xam na muy nekk sama doomu bàjjan mais damay jël yëpp ndax li mu nekk sama xarit doomu bàjjan bi laay utiliser ñuy tooñante di collabo di waxtaan ci lu nekk li muy wax nii noonu la dem mat na juróomi at projet bi ñu ciy liggéey lu ñu war a bind ñu bind ko lu ñu war a signé ñu signé ko lu ñu war a waxtaane ñu waxtaane ko lu ñu war a def ñu def ko fu mu egg ñu eggale ko ci kooku yàlla di ñu suturaal nag fu mu ci egg rek nga def ci li nga war a def docteur Ndiaye avant conteneur bi di départ Esprit la ñu jox don acceptation de don signé ko te noonu la ko defee ci projet yi am yëpp bi mu fi nekkee ba léegi ba démb léegi la mu mujj woo di ñu waxaat ci matériel bi ñu ngi ciy waxtaan ëmbantewu ci dara ba démb mu envoyé message ne ma docteur Diène dina ñëw
mais woo ko yow nga confirmer ak moom ñu ngi koy remercier di ko sant ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def parfois sax da nga koy envoyé texte par WhatsApp mu ne la amenez-moi le dossier je signe wala moi je valide. Monsieur le maire comme ni ko Ibrahima waxee dem nañ ba am blocage dossier administratif ñu ne acceptation de don man boobu sax ma ne ko non docteur Ndiaye joxoon nañu xanaa poste bi la ma woo Ndeye Thiam ICP mu profité bind Ibrahima ne ma délibération la ñu wax de ma ne ko loolu de maire la mu ngi nii 23h laa ko envoyé vocal ne ko guddi na de mu tontu ma ci chance ni mu tëddaguma de ñu wax téléphone noonu la ko defee avec diligence te développé na lu bëri ci conteneur bi ci papier boobu ñun xam nañ loolu lu mën a lu mu jëriñ ci projet bi kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant ñëpp projet yi nag ñun noonu lañ koy liggéeyee xam nga kuy defal sa bopp doo diggee doo def dara yàlla mun na seede ne Binta mii jaar na fii ci poste bi yàgg na projet maternité bi li ci ëpp information yi moom moo ko joxe dama ko doon sonal ak tubaab yi Binta man maternité bi balaa ñëw ma dee te duma ko fekk maternité bi ngiraan lii kañ la ba mu demee la maternité bi ñëw matel moo ko fekkee dafa def li mu war a def rafetal moo tax tey ñi bu ko defee coupure yëpp dañ koy envoyé partenaire bu mu yem rek ci Jolof Média ñuy sant presse bi lépp lu ñu def fii dañ ci ànd ak ñun boo ko defee Samba Xari fii la doon jàngalee Doudou Thiane depuis ñoom li ñu commencé suñu activités yi ñu def yëpp tey dañu chargé parce que am nañ activité bu mag daara mais dañu xaaj indaale même ay micro yeneen médias yi ñu jàpp ne li ñuy def nii dina génn Walfadjri dina génn 2S dina génn TFM Rewmi Quotidien Relève dina ko bind Dakar Actu dina fa génn kii suñu rakk la Baba Lo fii la dëkk maam Cheikh Fati Ngiraan mooy maama fii la jànge ba dem nekk ci média ñun ñoo ko jàppale ñun ñoo créé Jolof Média Jolof Média la yore ànd ceeg mi Modou Ngiraan ak yeneen xale yu Jolof ñu ciy liggéey donc lépp lu ñu def dañuy topp du début à la fin kon ñoom it ñu ngi def loo xam ne lu am solo la ci wane ñun li ñu def di wane dëkk bi ak leneen parce que ñoom it seen dem jàng seen xam-xam war nañ mën a yëngu ci loolu parce que soxla nañ loolu tamit moo tax ñoom it ñu nekk fi moo tax presse bi yëpp parce que ñun li ñu def nii presse bi moo ko mën a wane ñoo mën a tamit convaincre suñu partenaire yi ne Ibrahima bi mu ñëwee jaayi ko Ibrahima bi mu ñëwee yàqu ko Ibrahima bi mu ñëwee foofu nit ñoom doon wax ñu ngi nii tey ñii ñoo ko mën a wane kon dañ leen di sant di leen gërëm li ñu def am na foo xam ne bu fa eggee yaakaar naa ne yéen am ngeen joué ngeen si lu am solo ah jël rek nuyoo bi chef de village muy chef de village yi bokk si gox bi yëpp li ñu wax si monsieur le maire moom la ñuy wax ci suñu kilifay dëkk kilifa gu ku ne def yi toog xam nga lu ñuy wax ñun njabootu Kanaara la ñu yore xale yi jiitu ñu toog ci loo def ñu validé wóoluñu tey mouvement pour le progrès de Mbéyeen 84 lañ ko créé 84 man am na njëriñ mouvement pour le progrès de Mbéyeen moo tabax classe bi ma jànge man mouvement pour le progrès de Mbéyeen moo tabax première poste fii ci Mbéyeen moo tax ñun bi ñu ñëwee ñu am ñaari responsabilité sàmm li fi mag ñi defoon fexe aussi ba génération bi ñu fekkee lu ñu def ñu ni ñuy def ko suñu dëkk ci partenaires yii ni ñu ko amee fii noonu lañ ko amee ak ay français ñoom ñoo muré école bi tabax bibliothèque mi ngi nële document de jardin jusqu'en terminale toutes les séries mu ngi fii am machine informatique Ibrahima mi moo fi njëkk indi imprimante à mbir ci école bi xaw na yàgg kon yéene bi du tey yàgg na mu jël ko jox ñu ko ñu jox ko école bi partenaires yooyu ñoo fi tabax maternité bi def fi lu bëri muy waa yoonu yëmbal
noonu lañ fekkee woon suñu mag noonu lañ ko fas yéenaa def amut ku nekk fa nga toll muy góor muy jigéen ki nekk si biir réew mi ak ki nekk si bitim réew noonu lañ àndee benn force lañ am benn ressource lañ am mooy ànd ku nekk di jaay sa moroom maa la gën a bëgg mbéy loolu mooy suñu force loolu moom mooy lu ñu may doole loolu lañ ci fekk nit ku nekk nag la nga naam fu ngay gàll waaye maay doomu diw suñ ba te ku la laal du nit loolu la ñu bañ suñu référence ñu ngi nii suñu royukaay ñu ngi nii suñu idole ñu ngi nii ñi ngi sant kilifa yëpp di sant ñëpp di jaajëfal suñu personnel de santé bi nday sànq maa ngi koy wax nekkoo fi da leen di sonal trop ci bindal signal waxal ci loo xam parfois sax ay heure de travail la mais noonu lañ ko doon defee ak ñi fi nekk Binta indil naa ko sax consultation prénatale tubaab nga ma dama def loolu ne suñu volontaire bi nekkoon fii kon foofu lañ jaar ak ñi fi nekk ñëpp mais yéen li ngeen ñëwee yàqu leen ci dara kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lu ñu fàttee suñu matadi la lu ci baax yàlla la salaamaaleykum wa rahmatullah. di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal sunu way dawlu yi yàlla yërëm leen te xare leen aljanna di ñaanal sunu maam bi fi jóge démb yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljanna di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire de la commune de Mboula di ci teg sunu njaatige ñun ñëpp monsieur docteur Diène médecin adjoint chef du district sanitaire de Dara di ci teg sunu maam chef de village di ci teg le président du mouvement pour le progrès de Mbéyeen di nuyu ñëpp. D'abord dañuy wax ne contentement la ñu am kontaan nañ trop comme li olof di wax rek olof Njaay daf ne nit ku nekk war nga ràññale ñett yi li nga bokk li nga moom ak li ñu la boole. Ibrahima ñu ngi lay sant di la gërëm de di la ñaanal bu baax a baax yal na la yàlla defal jàmm. yéene bi nga am ci Mbéyeen yal na la yàlla may gudd fan ak wér ba nga mën koo àggale ba seeni doom buñ ñëwee mottali ko jaar naa village yu bari de mais Mbéyeen moom wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ nañ ko commencé ci jigéen ñi rek tey jii boo wootee nettoyage ci poste bi ñëppay ñëw nettoyer ba mu set ñu dem loolu aussi dañ leen ci sant di leen gërëm pour bañ a guddal rek dafa tàng te jot amul ñun daal benn plaidoyer rek lañu am ambulance lañ doon wax di ko wax Ibrahima promettre nañu ko dina ñëw li olof di wax rek ku la dig ndékki jox la bu la diggee añ war nga koo gëm kon nag Ibrahima ñi ngi xaar ambulance bi parce que xam ngeen ne diggante Daara ak Mbéyeen dafa sori 45 kilomètres pour ñu référer ambulance su nege bi lañ doon jël instant bi ambulance bi dafa paan plus de 2 mois mi ngi nii dafa paan léegi dañuy obligé woote Mbuula imaginel bu Mbuula amee référence oto Njaga Jóob la ñuy jël wëpp yàlla ñuy jël te des fois imaginel ngay référer malade boo xam ne dafa war a accoucher ak condition yëpp réunirul pour nga accoucher ko ci oto loolu aussi bëgg nañ autorité yi jot ci. beneen affaire mooy ñun suñu logement bi dafa xaw a dégradé boo taxawee nii dafa am ay fissures te wóorul sage-femme bi dafa obligé dem dëkk biir maternité parce que néegam nawet bi day seen man mii ren sama néeg dafa commencé seen buy taw guddi gi damay toog ba mu sebeti di ñaan aussi loolu bu ngeen paree ci projet yi nekk en cours bii ngeen entamé ko keroog rek maa ngi koy wax Abdou mu ne ma nañ ko def étape par étape ma ne ko waaye logement yi moom urgence la bu ko defee maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp xam ne wax nag yombul mënumaa wax maa ngi jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullah. gis naa ne saa mu fi ñëwee gis lu bees ba tey bu ma ñëwee ma gis mur bu bees
engagement la wa man talabal lam la wax lajj wa lajj wa man xaaral laa wa chet jàpp rek tër bàyyi lépp yàlla moo ko moom doyoo ko dara parce que lépp man sama la soxlalul kenn dara waaye li mu yor lépp ñun dañ koo soxla ba ci santé bi muy priorité kon jaa ngeen def di remercier association sage-femme famille association jeunes yi wax nañ ko mouvement pour le progrès de Ndeyeen incha allah ça va progresser jàpp taay bàyyi jàpp rek taay bàyyi yéen a ngi avancé bi parce que yàlla dimbali nañu def nañ les 13 régions du Sénégal Casamance laa defagu yàlla dimbali nañu poste yëpp ñoo leen di superviser te li ñuy def de A à Z set gi ba ci personnel bi qualité personnel donc xam nañu yéen a ngi progrès santé lu ma dul doy du doy ce qui est qualité Ibrahima xam na ko moom comme candidat la nekk ñoom c'est le meilleur de la qualité ce qui est qualité aujourd'hui ne le sera pas demain forcément lal bi qualité la tey extrême mais en 2030 il ne le sera plus donc on doit bouger pour être à la qualité di remercier relais yi bàjjenu gox yi ndax ñoom ak personnel nekk ci case yi personnel communautaire nekk ci poste yi parce que ñooñu ñoo yore santé ñun dañuy ne ci kanam rek waaye ñoom ñooy def santé ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant waa dëkk bi yëpp ak invité yi ñëw yëpp ci teewaay bi yàgg na tàng na waaye teewul ñu ngi toog di fekk dañ leen ci sant di leen gërëm ndax ñun seeni employé lañ yéen a ñuy fay bu ñu leen wooyee bu leen neexee sax bañ a ñëw te teewul li ñu war a def nañ ko war a def ndax yéen a ñuy fay di remercier ñoom grand tour vraiment rafet na grand yu baax presse bi yëpp bu ñu waxee sax ci nañu waxee du noonu ñu nañu nii du nii la sama classe yi ñoo tàng waaye teewut ñu leen di tette xam ne société bi lañ bokk dañ leen war a defar yéen ñi sant bu baax a baax a baax a baax kàddu yi du gudd ndax li fi war a wax lépp ñi jiitu wax nañ ko waaye on a le devoir de rassurer am nañu àq ci dëggal ñaari mbir muy partenaires yi fi indi lii na leen wérte wóor ne ni mu waree dinañ ko di def li ci war dinañ ko def je donne l'engagement damay joxe engagement ndax lan xam naa ki jiite district bi xam naa li may daj centre de santé grand Doudou wax na ko léegi ku ñëwoon centre de santé en 2020 ñëw centre de santé en 2025 xam ne changement am na parce que ak moom doo nelaw démb woo na ma ay yooni yoon Touba la ma fekk man ma lépp loo ko bàyyi amul weekend damay dellu nekk lépp man maa ko tànn donc buñ ko ubbee dafa am yoo xam ne nii moo si nekk maanaam après mën nañ see def ay documents wala leneen ak leneen lii ay table d'examen la maanaam astafurlah li bureau yoo xam ne ni tey ñaar la yoo xam ne ni di nga ko mën utiliser sur ordinateur parce que foofu la jamono toll yeneen yi c'est des signes vitaux maanaam ni ko docteur Diène waxee da lay permettre ñuy xool nekk sa yaram lali am na ay lal am na ay table d'examen donc bu ñu après dinañ def distribution bi def nañ l'exercice ba pare waa Mbayewa dinañ si am waa Négué dina si am le district dina si am waa Négué aussi dina si am Mbéyeen aussi dina si am parce que liñ si jublu mooy lépp loo xam ne ni tey hôpital war na ko am actuellement bagage yi si nekk yëpp am ngeen ko lépp loo xam ne ni tey am ngeen boîte yi maanaam lépp loo xam ne lu jëm si wàllu fourniture maanaam médecin buy xool bu war a réewle li muy sol gants yi waxoon nga ma ko max yi
parce que àddina fi mu toll nii maanaam waratuñu nangu doomu aadama di joxe bakkan di ñàkk bakkanam loolu maanaam buñ koy wax duñ ko dund ñun ba yéen fii damay bañ a gàttal fu wax ji. am na aussi maanaam li ma fàtte wax sànq mooy mag ñi ku feebar na nga faju ji ku sa dara di métti na nga dem hôpital parce que ñaara fi nekk àddina dund ak faatu te ku nekk si àddina def maanaam da nga feebar di nga faatu ku feebar dem leen ñu seet leen yii ay étagère la étagère yoo xam ne nii di ngeen si mën a permettre di ko utiliser quand vous faites des soins parce que c'est mobile. yii nii maanaam wàllu bébé la ay chariot yoo xam ne tey bu xale yi juddoo di ngeen leen si mën a teg ak yooyu pour ngeen mën leen toppatoo yooyu bii benn la fi moom benn la fi loolu yàlla dogal si béyeen yii maanaam lii papa ay kii la berceau la waaw berceau la voilà day permettre day xale yi nekk lampe bay madame Diouf xam naa ne di nga kontaan voilà maanaam prix bi rek ay $150,000 la donc bi ma waxee nga wax ma xam ne tu as insisté ma def sama képp laay kattan pour ngeen am ko donc sàmm leen ko beneen bi mooy échographie bi mi ngi nële mooy nekk si ginnaaw bee nga xam ne nii échographe la boo xam ne nii jàpp naa ne si gox bi yéen rek ko fi am donc je pense que docteur Diène technicien nga lépp loo xam ne nii maanaam tey soxla ngeen ko si wàllu formation wala renforcement de capacité avec collaboration internationale dañ koy def ñun dañ koy def leneen li mooy léegi nga xam ne dañ ko mooy 33 parce que ay chiffre la numéro 33 voilà liñ